ba tey TNT ñu continuer mu bëggoon xam lan ngay wax mbër yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Ngoundiane di delloo sa avance di bañ a bëri ak yow. man de lu ma leen di wax moom mooy wax dëgg fa la war nañ maa dimbale buñ dimbaluñu seen bopp it ñu dimbale ma ndax boo ko xoolee di entraînement chaque jour guddeeg bëccëg xam nga doo am combat it kuñ la wax mu ne kii sama xarit la dugg na fi kenn na fi loolu moom amul chance moom bu ma sañoon moom ku ne mbër nga rek di entraînement guddeeg bëccëg nga ñëw ñu bëre man loolu laa bëgg waaw man loolu laay rêvé quoi mais pour nekk fii di xaritu ak diw ak diw ak diw comme li ma la wax rek man aw ma benn xaritu mbor ku dul kii nii ak waa Jaag 1 mais bu dul ñooñu moom aw ma si benn xarit barki Seydina Mohamed waaw to am na benn message bu ma dégg booyloo di ko lancé muy digganteem ak Aliou Gueye ak Mbartine xaw ma bu booyam bi daanee mu ne bu leen tibb jox suuf ndax ñii sama adversaire lañu ma bëgg koo xamal ne booyloo bu dee ñooñu seen ay adversaire xam na ñëw ñu boree man loolu laay ñaan na ñëw ñu boree barki Seydina Mohamed bu dee ginnaaw billaay wallaahi ëpp ñu ginnaaw bu dee mën bëre rek barki Mohamed mënuñu ko bëre bu dee doole ñoo ko ëpp fuuf billaay wallaahi na ñëw ñu bëre loolu moo gan ay nekk fii di laaj suñu garaay ñoo ko mën fuuf balaa ngay jël si garaay da ngay jël si xale yi ba pare waaw nga laalanteeg xale yi yoola def ñu xam ne mais dañoo gëm ni billaay wallaahi ñoo ko mën fuuf lu ñu daj si entraînement du ko daj billaay wallaahi bu ko neexee nag ba fu ñu dajee si kii bi nañ ko defante ba mu neex ndax sama garaay yi muy laaj billaay wallaahi def maa déranger billaay wallaahi te booy loolu lu mu fi def nay bëre mbapat na ñëw di bëre mbapat waaw ñu xam ne kii mbër la mais nekk fii di bëre ay bëre yoo xam ne kenn xamul bopp beeg kanam bi chaque bëre ak erreur loolu dafay làmb. mais booyloo bu la déggee dina jël sa combat est-ce que dina neex ci yow. ndax bu ko jëlee. barki Seydina Mohamed amul ku ma atalul jël sa combat billaay wallaahi man bur bi moo ma arrangé sax bur bi moo ma arrangé. billaay wallaahi ndax boo burwee dama lay nax daal la billaay wallaahi na ñëw ñu bëre barki Seydina Mohamed di laaj ay ñoom Saka Jéeli def day moroomam. Aliou Gueye lu mu fi def moom booyloo def ko fii def ay rakam ñu ngi fii gañ ay Jaag 1 ñu ngi fii na ñëw bëre ak ñooñu waaw même bu nekkul man moom mu nekk keneen mais bu ma déggee mu lancé message boobu def maa déranger billaay walaay waaw. mais booyloo dafa war a ñëw ngeen bëri ndax man ni ma sentir ngay waxee ni seen combat nar na neex. wallaahi azim nar naa neex billaay wallaahi ndax instant yi may wax ak yow billaay wallaahi buñ ma waxoon tey mu ngi nii ma jël ko barki Seydina Mohamed ma jël ko tey mu ngi nii avance baa ngi nii dama koy jël aw ma lu ma siy ragal sax. macha allah TNT ñu ngi ci jeexantalu émission bi ma bëggoon xam lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw nii. waaw wax dëgg fa la moom ñii moom wax dëgg aw ma seen fay waaw ñu ngi may jàppale guddeeg bëccëg waaw ku ci mel ni Aliou Doudou tranquille Modou Lamine Fallou sama rak ak Mohamed moom mention spéciale laa koy defal waaw ndax kooku moom bilaay walaay sama lépp la ak sëñ Modou barki Seydina tey parfois